قلبك هو سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات قلبك سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp yóbbu di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fii te wér ak njabootu Serigne Touba gépp di siyaar bu baax ak nuyu Sëñ Moulay Mbàkke mi xalifa Sëñ Balla Coro ak njaboot gépp di fam nuyoo bi di ko teg ci loxob Sëñ Maam Balla mi xalifa Sëñ Abdourahmane mu wàcc ci njaboot gépp kàddu yi nag kàddu yi seere lay doon seere si nag moom ci Sëñ Abdou dana nuru lu yomb waaye dana jafe ñu tàmbalee ko bi waajuram soxna bu su njaay di ñëw kër Sëñ Balla Coro sëriñ bee ko fa yóbbu da ko boole ak Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Daaru Asan Njaay ne leen dem leen ngeen yóbbu ko ngeen sàkku jil ko barke fam jëm kon moom da ngay xam ne kon sëriñ bee ko waajal ndax ku toll ne Cheikh Ibra ak Sëñ Daaru Asan niñ toll ci yoon wi sëñ bi yabal leen ñoom ñaar ne leen dem leen ngeen sàkku jël ko barke fa mu jëm muy waajuram wu jigéen moo tax bi mu gënee àddina sëñ Bay wax na ko sëriñ bi moo ko tuddal boppam tudde ko Abdourahmane ibnu Awf bi mu tolloo ci jàng moo ko dalal jàng jox ko Baye Assane Ndiaye mu àggaleel ko am na naar bu ko àggaleel am njàngam tamit ba mu bind kaamil bi mu mokkalee ba mokkal gi rafet booba ku musaana mokkal am na luñ daan wax ab sart la boo xamante ni dañ koo fonkoon comme bu dee jamono léegi ji boo wàccee niñ lay toggale ay laax ak di la berndeel boo musaana mokkal day am looy joxe moom nag ba mu mokkalee naar bi ko àggaleel wax ko sëriñ bi daf ko wax biñ ko laajee sart biñ ko war a joxeel sëriñ bi daf ko wax ne ko Abdourahmane maa koy joxeel ndax moom sama doom la lañ ko waroon a joxeel nag sëriñ bee ko yëkkati joxeel ko moom nga xam Sëñ Balla joxeelu ko sëriñ bee ko joxeel te loolu la ko wax Abdourahmane sama dooma kon maa ko koy joxeel mu toll ci njàngum xam-xam mi sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana aw na ci ay loxoom ak sëñ Mat Dem ak sëñ Abibu ginnaaw bi ñu yóbbu ko Gédé ci sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke joxaat ko sëñ Asan it jàngal na ko ginnaaw bi mu dem Muritani bi mu dem moo ak sëñ Cheikh Fatma ak sëñ Mbàkke Madina nekkandoo woon nañ fa waaye moom def na fa juróomi at door a ñibbisi nga xam ne wàllu xam-xam géeju woon na ci lool ma nga jànge ca Mauritanie dëkk bu ñuy wax Garak Abdourahmane ibnu Abula moo ko doon jàngal ñoom ñu naaree naw nañ ko lool ca Mauritanie te xam ko am na wàccuwaay bu mag a mag ngir noonu fa nekkee woon ak nangugum nangoon a jàng ak am jëm amoon xam-xam tax ba fonkoon nañ ko lool sax mu doonoon ku tabe doon ku yaatu doon ku amuk taalibe doon ku bëgg Sëriñ Tuubaa te doon dund ak taalibe rek moo ko ñoroon lenn doon yitteem lu may dund ak taalibe rek ak di ci tàggat ak njabootam ak ay taalibeem ak tabeem moom ñëpp xam nañ ko lu mu mosaana yor da koy joxe fonkoon joxe addee Sëñ Tuubaa la
da ko wutaloon ay àpp yoo xamante ni fu mu jote lu mu dajale rek da koy yóbbu. loolu bokkut ak lii ñëwaat ci diggante bi muy yóbbu di ko jox ki fi nekkal sëriñ bi loolu waxtu wu nekk am na lim boo xam ne da ko daan jël di ko yóbbu te bokkut ak geneen njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekk tamit maanaam addiya ji mu leen daan yónnee. mu doonoon ko jaxasoo ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi jamonoon tel ku mel ne Sëriñ Abdul Ahad àgg jaxasoo woon nañ jaxasoo koo xam ne jaxasoo gu xóot a xóot gis naa ay leetar yu baree bari yu ko Sëriñ Abdul Ahad bind yoo xam ne boo xoolee waxin wa rek da ngay xam ne maanaam kum fonk lay waxal te seenu jaxasoo daal sori woon na lool. nga dem ci Sëriñ Souhaïbou naka noonu boo di koy Sëriñ Fallu naka noonu ba ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci des gépp noonu la meloon ak ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na jaxasoo gum amoon ak yow ak relation bu mu seqoon ak yow. te ku ne xam na ne bi sëriñ bi làqoo la ko sëñ Balla Coro jox sëñ Modou Moustapha ngir mu àggalee fa sëñ Modou Moustapha ko jox sëñ Abibu bi muy nekk sëñ Abibu moo ko si sëñ Saaliw ak sëñ Souhaïbou nekkandoo nañ fa ci am njàng. ginnaaw bi muy dem Gédé itam sëñ Modou Moustapha ko fa yóbbu ñun demee sëñ Bàkki jox ko sëñ Asan naka noonu Mauritanie tamit sëñ Modou Moustapha ko fa yóbbu. ginnaaw bi sëñ Modou Moustapha làqoo nag la ko sëñ Balla jël féetale ko ak sëñ Fallu mu nekk ak sëriñ Fallu moom itam relation yi ñu amoon gis naa ci ay leetar yu bare yoo xam ne sëñ Falloo ko bind muy leetar yu xóotu sax yoo xam ne moom seen jaxasoo ñëpp xamoon nañ ko. ginnaaw bi fi sëñ Fallu jógee la dem nag jokk ci sëñ Abdul Ahad ndax sëñ Balla laata muy làqu wax nga ko léegi dafa batale woon ne ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek na ngeen ko topp. mu am ak jagle ndax wax nañ la waajtaayam ndax bi waajuram di sëriñ bi di ko yóbbu wax naa la ne la Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Daaru Asan lañ ko boole ngir ñu sàkkal ko barke boobu nag topp na ko ndax ku ne xam ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji. waaye loola du asaar ndax am na cosaan la mooy jumaa ji sëñ bi njëkk a digle fii ci Touba maam Thierno la woowoon sëñ Balla Coro sëñ Massamba Mbàkke sëñ Fallu sëñ Modou Moustapha wax ne maam Thierno nay kilifa ak liggéey bi sëñ Fallu yaag sëñ Massamba Mbàkke dem leen ca suuf sax sëñ Balla Coro yaag Cheikh Moustapha doon leen ndawi maam Thierno. jotoon nañ ko tàmbali fii ci jullikaay it bi nekk wet googu ci penku bi foofu lañ ko tàmbali woon gas foofu la jumaa ju njëkk ja nekkoon. ginnaaw bi biñ demee ba ab diir lañ ca taxaw am këyit yu ñu doon toppatoo ginnaaw bi sëñ bi làqu jot nañ caa dajale si ab xaalis ndax 27 yi sëñ bi doon jot a dajale jumaa ji ci la jëmoon. ginnaaw bi sëñ bi làqu nag bañ indi ko def ko fii ñu ko def ci la Cheikh Moustapha nag wax ne kon jumaa ji nañ ko toxal mu dem nee ci ginnaaw ndax bu nekkee fii day nekk ci kër bu sëriñ bi. bi ñu demee Cheikh Moustapha taxawul liggéey ak jumaa ji ba àggale ko fi mu àgg yàlla dogal muy ji boroomam def liggéey bu mat sëñ Fallu ñëw bi sëñ Fallu ñëwee jëmmi suuf si mu woolu sëñ Abdourahmane sas ko mu ñëw fii diggante kër sëñ Saaliw ak kër sëñ Murtala kàmb yi njëkk a gas foofu lañ ko gase mu daal di fay toxal si daara jël donga ya ñëpp ñu nekk fa fekk sëñ Fallu tamit sos daara yi jumaa ji nga xam ne mag yi yoon wi seex si ñëpp kenn ku ci nekk am na donga ya joxe ñu composé leen muy daara jumaa ji. Sëñ Abdou Mbarat mu ngi joxe woon ku ñuy wax Cheikh Faye ak Ibra Gueye ak Serigne Ndiaye ak Cheikh Diouf ak Saliou Diouf ñoom ñii ñoon lañ joxe woon ñu nekk ci liggéeyub dongay yi ñu composé woon nga xam ne yoon wi ñi ci ëpp joxe woon nañ ay donga
muy dongay jumaa ji moom nag ay dongaam ñu ñëw fii fi kàmb yi nekk ñu def fa daara def fa ay néeg ak i mbaar ñu nekk fa di gas suuf si boobu ku ne xam na ne moyen bii amutoon ay pool la daan defarlu li mel ne pool yi ñuy kiiyee nga xam ne daggiti bërigo lay doon ay bërigo lañ daan yatt def ci ay pool yu bari ay nangami téeméer la ciy defarlu ñu indi ko ñu di ci liggéey ñu tàmbali kàmbi ay nuy Sëñ Bay Mbàkke jaaxal moo doonoon jëwriñu liggéey bi donc yëpp topp ci gannaawam foofu lay xëy si bisu set Sëñ Fallu dana fa ñëw njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu ci bari daanañ fa xëy si buñ fa ñëwut bisu setee lu ci bari daanañ fa ñëw di ko nemmi ko ci liggéey bi li ci ëpp it aw nag lañ daan rey danañ tegal ay ab diir boo xam ne bisu set dañuy rey wenn nag togg ay añ léegi-léegi Sëñ Fallu yónnee ak gëléem nag yi moom si yëpp doo ko daan wut ak togg ak yëpp léegi-léegi nag Sëñ Fallu ci boppam yónnee ak gëléem ngir xolam sedd ci liggéey bi donga yi nga xamante ni nag ñooy dongaay tërbiye yi nga xamante ni ñoom la Sëñ Abdu yóbbu ñuy nekk ca kàmb ga pool yooyee ñu leen di jox bis bu set ku ci nekk dañ laa sartal bu dee suba gi juróomi pool danañ la ko tibbal nga yóbbu ko boo dikkee fii fi wetu teen bii ci wetu barabu Sëñ Abdul Xaadir bi mel na lu jëm ci kër Sëñ Murtala ga xaw a jëm nii ci côté tàndarma gi foofu lañ daan jal suuf si dañ daan tibb di indi foofu dañ koy jal ba mu doon jal yu kawe kawe léegi nag donga yi moom suba gi juróomi pool lañ leen sartal da ngay indi sa juróomi pool door a dem boo dee dallu nga dallu boo dee yalwaane door a yalwaane looy def nga door koo def bu dee ngoon gi ñetti pool soo defee sa juróom ba noppi nag bu la soobee nag loo ca continué waat baax na waaye juróom yi moom boo xëyee am na koo xam ne mooy contrôler loolu nga xam ne juróom yi day mat nga door a noppalu buñ dalloo bu ngoonee buñ gontoo kenn ku ci nekk ci donga yi da nga am ñetti pool door a noppalu ginnaaw biñ ko jàppoo noonu ba tuxu ca kàmb yi yële ñuy wax guy fukki sër muy kàmb bi su rey guy fukki sër lañ ko daan wax bañ tuxoo foofu nag fekk na mujj gi la fi daan ñëw ci mbooloo bari na bari waaye goo xamante ni niñ tegewoon ab sarta ci nga am juróomi pool booba moom amut foofa te it booba diggante bi it xaw naa sore tuuti dañuy tibb rek di indi saa boo sonnee rek noppalu te booba mbooloo mi ma fa nekkoon dafa ëpp doole ñi nekkoon aynu ndax mbooloo mu baree fa doon nekk ndax mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Sëñ Abdu am na ci magi taalibe yoo xam ne comme ni nga ko waxee ak watab 46 la jëndal muy dem ci àll bi di jëli mag ñi ak ndaw ñi di leen indi mag ñi buñ ñëwee am na ci ñoo xam ne moom li gone yi mënoon ko waaye dañuy ñëw baase wu ca liggéey ba nekk fa bañ yeewee ku ñuy wax Baye Assane Ngom xam nañ ko ci ak Ngom Diagne ak Moussa Ngom Mamadou Binta Sarr Mor Anta Fall ak kuñ daan wax sëñ Baara Fall ak sëñ Mor Kasem Njaareem ak Serigne Thiam ak El Hadj Cheikh Samb ak Baye Serigne Fall Ndiaye Dànq ak Baye Saliou Niang ñooñu ay mag lañ yoo xam ne ñoom ñëpp xàmmee nañ leen ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi mu doonoon nag lu ñu organisé it nag loo xam ne kàmb gi doonul ni ñëpp ciy dugg te kàmb gi bala du caagi ni dañuy ak ci gas ko rek tibb déedéet danañ gas lu xóot a xóot lu war a weesu ay ñeenti meetar ngir wàqi li féetee kaw léeg-léeg sax mu ëpp ko ndax dañuy dem ba jot suuf su rafet sax ba jot suuf su weex tàll su ko defee nag loolu ñu jëlee ci kaw lépp nag dañ koy dindi teg na le am na équipe boo xam ne loolu rek mooy seen métier dindi loolu tege na le bu ñu ko tegee na le nag ba jot suuf su rafet sa nag ci lañu tàmbalee tibb kàmb gi dañ daan tànn ñu am kàttan nga xam ne buñ tibbee sànni ko mu génn buñ tibbee nag sànni ko na li mu génn ñoom foofee lañ koy jëlewaat nag di ko tibb di ko def ci palaat yi di leen yóbbu booba ñaar ñoo daan dugg nii ñaar dugg jàkkaarloo ak ñoom nga xam ne ñeent ñoo daan dugg ci kàmb gi daw ko ëpp Alla Njaay daana dugg ak Abdou Sey ak Saliou Diouf ak Yaxqooba Mbay ak Ibra Gueye ak Modou Ndiaye Gueye ñoom ñii lañ organisé woon
ñoom ñu dugg ci kàmb yi ñaaree dugg nii ñaar dugg jàkkaarloo ak ñoom biñ toxoo guy fukki sër nag mbooloo mi bari ñuy tibb nag rek di indi amatul ni ngeen organisé woon ci juróomi pool ak ñetti pool ngoon déedéet boobu dañ doon jël rek di indi saa buñ sonnee noppaloo léegi liñ togg ñu jëfandikoo ko ba noppi yalwaaniwaat Assane Ngom moo daan jiite yalwaan ma ñu boole ko ku ñu daan wax Abdou Ndiaye ñu daanañ ko def biñ jógee foofu lañ ñëw camp bi gaar bu mag biñ ñëwee camp bi gaar bu mag nag bu ci nekk nag ba ñuy toxa fële tamit dañoo toxal foofa def fa ay néeg def fa ay mbaar ak yëpp nga xam dëkk lañu fay def biñ toxoo gaar bu mag nag moom itam sori na bi ñuy dem gaar bi nag daa fekk liggéey jumaa ji cate yeggun fa waaye boobu ñett lañ leen sartaloon ci suba gi ñetti pool boo xëyee ci suba gi moom boo demee da nga tibb foofu ñu tibbal la ñetti pool dañuy tibb benn nga ñëw indi ci jal bi dem sa yoonu ñaareel ñëwaat dem sa yoonu ñetteel ñëwaat xam nga loolu dafa soree nga jóge ca gaar bu mag ba da ngay dox dem ñu tibbal la nga yanu indi sotti fii ci wetu barabu Sëñ Abdou Khadre bi moo doon nañ jal bi nga def ko ñetti yoon boo ko defee nag may nañ la nga noppalu boo ko ëppalee tamit baax na waaye boobu diir bu gàtt lañ ko def liggéey bu jumaa ji noppi nga xam ne boobu tamit doonoon na lu raglu ndax fii jumaa ji nekk bari woon na ay garab yi new yu fi nekkoon mu doonoon fi tamit ak nga xam ne ñax mu bari dafaa nekkoon ñax mi ñuy wax salguuf nga xam jàpp nañ fa am saamaan am na bis boo xam ne am yeewu sax jàpp nañ ko fa yeewu mu mag a mag a mag nga xam ne li wër foofu yu ci bëri Sëñ Fallu dafaa defoon ay teen dafaa defoon ay baaj nga xam ci lañ daan sotti ndox mi defoon na fi sax teen baaj bii ñuy wax baaju Modou Fati sax ci la bokkan yeneen baaje moom dañ leen a dindi ginnaaw bi mu doonoon liggéey boo xam ne lu organisé wu la luñ tegoon ci lu pësteefu buñ musaane tibbi ca kàmbay nag di ñëw am na soññee buñ daan def boo xam ne ku ñuy wax Ndenda Faye moo jiite woon équipe booba ànd koog Moussa Ngom ak Bada Mbaye ak Ale Mbaye ak Samba Ndakaaru ak Papa Ngom ñoom la daan àndal ñoom ñoo yoroon wàllu soññe bi nag nga xam ne bu mbooloo mi yanoo seeni pool di dox ñoom ñoo leen di soññ topp ci ñoom seen soññe mu noonu nii lañ ko organisé woon biñ demee ba liggéeyub jumaa ji noppi muy nga xam ne noonu lañ sasee woon xeer yi waa kër Cheikh Ibra nga xam ne ñoom dañ ko daan jëli di ko indi fii ci wetu diggante daare kaamil bi mel ne lu jàpp jullikaayu it bi foofu la daan nekk noonu lañ ko defoon nga xam ne lenn kenn ku ci nekk ci mag ñi am na lu ñu la féetali woon am ñoo xam ne toj xeer yi kenn ku nekk ak la cay sëb cër léegi nag bi liggéey bi noppee Sëñ Fallu am mbégte lool xolam sedd bi mu duggee bi muy wër jumaa ji bi mu noppee xolam dafa sedd ba nga xam ne mbaxane mi mu soloon da koo summi jox ko Sëñ Xawsu Jaxate ndax moom it ku amoonub cër ci jumaa ji la bañ noppee def nañ biñ ubbee jumaa ji am na cérémonie buñ defoon boo xam Sëñ Fallu nag sant fa mag ñi ñu àndoon ak moom ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ñëpp mu sant leen sant gu wér a wér ba mu noppee nag daa di beral Sëñ Abdu Mbar ak cant nag ne kon nag yow dama lay beral cant goo xam ne ca kanamu Sëñ Tuubaa laa koy seeree ba nga xam ci biir wax ji Sëñ Abdu dafa yuuxu dafa daanu ab jël ci biir mbooloo mi jooy fa jooy yu méttee métti biñ noppee bay dugg ci biir Sëñ Fallu dafa ànd ak moom bi mu duggee ci biir daal lii la summi jox ko mu doon loo xamante ni wax nga ko léegi ca la ko waxee ne ko mucc ngeen ci ay suuf yaa ku leen yaakaar ak ko aju ci yéen mu doon loo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa la te ku ne xam ne ne jumaa ji li ci Sëñ Tuubaa wax dara gënu koo assuré liggéeyal Sëñ Tuubaa bu wér mooy jumaa ji ku la ci gën a jëf raw na la ndax ku ne xam ne na sëriñ bi wax na ne maanaam bi ko suñu borom mayee jumaa ji jinne yi doon nañ ko fekk ci géej gi di ko ñaan ngir mu bàyyi ñu liggéey ko ba defaral ko bu bëggee sax ñu def ko melokaanu yéemi malaayika yi ñaan nañ ko waaye mu xam leen ne dafa amul njaboot koo xam daa bëgg ñu liggéey ci kon Sëñ Abdu daal liñ ci mën a témoin loolu rek doy na waaye daal lépp mi ngi aju ci paasu ku bëgg Sëñ Tuubaa di ko bëgg Sëñ Tuubaa doon ko dund di ko dund taalibe bi maa ngi leetar yu bari yu ko Sëñ Abdu Lahat bind wax naa la ne la nga nganoog googee mu doon def ca pale ba
ganu Senghor ga bi mu ko yónnee leetar bi xamal ko ne ko kilifay yoon wépp laa soxla waaye nag yow sab teewaay daa mënut a ñàkk yow dañuy ànd sab teewaay mënul a ñàkk kon da ngay fanaani Ndakaaru bi si ñëpp duy jot ci leetar bi daa fekk mu toog di waxtaan waaye daal di jukk nanguwuta nekk di waaj sax waaj mu yàgg ñu ne ko tee ngaa fanaan ba suba mu ne laay tuubal li nga wax ndigal bu la fekkee nga toog bul tëdd jugal dem bu la fekkee nga taxaw bul toog continuer nga dem ndigalul Sëñ Tuubaa la daal di continuer dem nga xam ne Sëñ Tuubaa la doon dund gu wér kon ñu yemale ko foofu rek jaa ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu